di wax ni jéeg ci biir këram dafa am lu mu war a nekkee ci biir këram jéeg ci biir këram ak ay dëkkandoom loolu lu jar a waxtaane la bëgguma jéeg bu tongoo ci mbedd bëgguma jéeg buy bàyyi mbedd ba mu tilim asalaamaaleykum mbokku Sénégal mbokku àdduna bi yëpp mbokku diaspora bi mbokku internet yëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di présenter benn émission jéeg ci biir këram ak li mu làmboo maa ngi nuyoo bu baax a baax di nuyu Baye Sall Mbaye di nuyu góor gi Diallo ak góor gi Lo yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp di wax ni jéeg ci biir këram dafa am lu mu war a nekkee ci biir këram ndax tubaarkàlla bu fekkente ni yaay ak baay ñu ngi ci biir kër buñ ko fekkee am nañu wàll ci biir kër waaye magu jëkkër ak rakku jëkkër am nañu wàll ci biir kër jarbaatu jëkkër am na wàll ci biir kër lépp jéeg bi ci kër gi di yaatal moo ko mën a matale ndax jéeg bi ci kër gi di yaatal Baye Sall am na noo xamante ni bu ko doxee dina yaatal ñëpp danañ xëcc ci kër gi ndax jéeg bi nekk ci biir kër gi dafa war a muñ dafa war a mën a yaatu ñi nga xamante ni ñoom laa lim fii itam da leen a war a mën a yaatal ndax yaay ak papa sax de mën na noo muñ waaye rakku jëkkër ak magu jëkkër ak jarbaatu jëkkër ak doomu jiit la ci biir kër gi mënuñoo muñ bu bari boo leen yaatalu rek ñu xat Baye Sall ki nga xamante ni yàlla dogal na moom nga bokkal boroom kër mu jógee ca kër ndeyam ak kër baayam fekk jéeg ci biir këram toog ba noppi bu ñëwee ci biir kër gi boo ko yaatalu du mën a yaatu ndax di nga ko won ni ngay war a toogee ci kër gi ak li nga war a jëfe ci kër gi ak ni nga war a nekkee ci biir kër gi ba jéeg boobu ñëw fekk si jéeg ci biir këram mën a yaatu ci biir këram mën a wéy ci seen ndigali boroom kër jéeg ci biir këram nag li ko war ci biir këram lépp bari na ndax jéeg ci biir këram war naa ànd ak ngor war naa ànd ak jubitam nag waaye war naa ànd ak yiw war naa ànd ak maandootim ndax loolu yëpp ci yaatal la bokk may wax jéeg ci këram li mu war a def yëpp ci biir këram tubaarkàlla macha allah ba ñu naw ko ndax boo nekkee sa biir boroom kër ci biir kërit war nga koo yaatal ci biir kër ndax yaatal boroom kër sax nag moo gën a ñor ci biir kër ndax bu xëyee rek yeewu na suba teel dawi na wuti na lu mu am su demee ba am li mu am nag tubaarkàlla bu ko indee jéeg ci biir këram la ko indil war na koo yaatal féexal ko waxtaan ak moom bégal ko loolu yëpp ci yaatal la ci jéeg ci biir këram Baye Sall jéeg ci biir këram bari na lu mu war a liggéey ci biir këram ndax jarbaatu jëkkër ci biir kër bu ko jéeg yaatalu du yaatu magi jëkkër wala rakki jëkkër bu ko jéeg yaatalu ci biir kër gi du yaatu doomi jiit la ci biir kër gi bu ko jéeg yaatalul du mën a yaatu waaye boroom kër bi dawit di indi lu nu suturloo ci biir kër gi bu ko jéeg yaatalul du mën a yaatu kanu jël xam naa xale yi nag ci seenu tubaab bi deuxième femme lañ koy wooye jële ko kër ndeyam ak kër baayam indi ko doole ko ci jéeg ci biir këram su ko jéeg yaatalul du mën a yaatu ndax xamul ruq yi ci kër gi xamul ñi ñëw ci kër gi xamul ñi bokk ci kër gi te jéeg ba mu fekk ci biir kër gi moo ko war a yaatal ba mu xam loolu lépp su ko defee seen ànd daal di neex. dëgg la soxna Bintu Guissé andi nga ay leeral yu bare ci jéeg ci biir këram bala maa dugg nag ci biir sujet bi damay nuyoo jiital ci nuyoo bi borom kër gi nga xamante ni moom lañ fekk si muy Serigne Cheikh Mbaye di nit ku yiw di nit ku baax di ci toftal Serigne Ahmad Samb di ci toftal Serigne Assane Samb di nuyu mboolem seen waa kër yëpp di nuyu seen soxna yëpp di nuyu soxna Ami Faye Diop soxna Fatou Mor Ndiaye di nuyu soxna Awa Mbaye soxna Biga Mbuub di nuyu soxna Khady Niang di nuyu soxna Diarra Fall ak soxna Mbayang lii di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm ñoom de ay jéeg yu baax lañ macha allah tubaarkàlla danoo waroon a jiital sax ci suñuy kàddu ba'dal hasbala wa ba'dal basmala bi barakati Serigne Mor Anta Mbaye borom Daaru Halimul Xabiir Ngoloj wande njàmbaas yàqut sër déedéet
roof yàqul jën. roof yàqul jën. jeeg ci biir këram mooy ki nga xamante ni mooy defar kër. jeeg ci biir këram mooy ki nga xamante ni mooy jagal kër. jeeg ci biir këram mooy ki nga xamante ni mooy indi ay solution waaye soxna Bintu Guissé xale yi léegi yi ak seen i sëy ak seen i slogan yu bees mu mel ni borom kër bi sax dafay xëy fajar teel génn ci biir këram dem wuti lu mu am andi ko ci biir kër gi waande bés bu ko yàlla delloosee ci biir kër gi mu ñëw ak coonoom naka la jeeg war a accueillir borom këram bu jógee bu liggéey ba wàcc ak ci biir këram. Baye Sall jeeg ci biir këram bu jëkkëram xëyee ba wàcc première lu mu war a defanteeg moom dafa war a tàng ndox mu sedd guy sukk ba yegg suuf waaye léegi gisatuma ko. déedéet loolu dafa raar sukk ba yegg suuf laa la wax fekk ko mu muuroo kol gu rafet jox ci këram mu naan ba màndi mu ne ko sëñ bi na nga def ma sa coono mbaa sonnoo delluwaat ci liggéeyub këram teel yekk añ lool ba mel ni awa mbaay. kenn du moom ci mim réew ak meneen réew tamit. tey bari añ bi lool ba ku ñëw mën ci añ te yaatal kër gi lool ba mel ni awa mbaay waaye tubaarkaal awa mbaay bi mu dayee fas woowu ba raw waaye biiga mbubb mi ko fekk seetim daw na fas wu ko raw ndax bu dee togg gu bari bu dee ñam wu neex bu dee yaatal ñoom ñëpp tubaarkaal loolu la ñuy jongantee ñoom seen biir kër te li ma lay wax du waxu télé ñu koy seetaan du waxu leen yow mi koy wax sax xam nga ni xam nga li ma lay wax ma bëggan jeeg bu liggéeyam pare ba mu jox jëkkëram mu naan ba maan di lekk xëppoo ndox mu toog ndànk toogaay bu mu ànd akub yar toog waxtaan ak jëkkëram ndànk ba dalal ko ba suba teel la mu xëyeen lépp di ko daw ci naaju tàng mu sedd guy loolu laa bëggan jeeg di ko def ci biir këram yaatal la di diggante jeeg bi nekk ci biir këram ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay rakki borom këram yu jigéen souvent rakki jigéen borom këram yu jigéen li ñuy sikk seeni jabar dafa bari surtout ma jamono bi ñu toll nga yaakaar ne lan mooy problème bi lan mooy différence bi yéen ñi nga xamante ni yéenay mag ñi ak gone yi nga xamante ni léegi ñoo jël relève bi nga xamante ni différence dafa am seen diggante bu baax a baax nga xam ne jéegi léegi nii ñu bari dañuy tal seen jëkkër rek sëy bi daal jëkkër ji dong moom lay doon. Baye Sall jéeg liggéeyatul léegi jamono bi ñu nekk léegi dañu daan wax naa ni dama koo bëgg ngir yàlla waaye bëgg ngir yàlla amatul photocopier moo am suñ la photocopier nag dañ lay jox nag bi nga xamante ni mooy sotti bi jël original bi téye dañuy dem seeti rek bu neexee ñu toog bu naqaree ñu dem waaye jéeg war naa mën a jëf ci këram loo xamante ni jëkkëram mënu toog ñaari fan mukk mu gis ko te namm ko jéeg jëkkëram da koy nam jéeg jëkkëram day yàkkamti mu ñëw toog ci wetam waxtaan ak moom rakki jëkkër nag ak magi jëkkër ñooñu mat na tem ndax man damay magi jëkkër ci biir kër gi waaye rakki jëkkër it day ñëw ci biir kër gi waaye rakki jëkkër bu jaaree fi mu war a jaar def li mu war a def jéeg dina war a def li mu war a def magi jëkkër ci biir kër it bu jaaree fi mu war a jaar def li mu war a def jéeg dina war a def li mu war a def waaye mënoo nekk mag jëkkër mag jéeg ji ci kër gi nekk ci kër te lépp loo xamante ni lu dëng la rek yow yaa koy def ci kër gi lépp lu dëng rek yaa koy def ci biir kër gi lépp loo xamante dañ koy tere mbaa dañ koy aay yaa koy def ci biir kër gi lépp loo xam ne aw ñool la loo xamante ni kenn mënu koo de war koo dégg ci gémmiñu nit yow mii magi borom kër gi nga xamante ni boo waxee nag borom kër gi duutu waxati yow yaa koy def ci borom kër gi loolu Baye Sall jaaduwul. loolu jaaduwul loolu jaaduwul soxna Bintu wax nga lu am solo ndax nag bu ñu waxee mag day mage dara bu ñu waxee ki jiitu day jiitoo dara njiit day jiitoo dara waaye bu fekkente ne da ngaa doon magi borom kër wala nga doon rakki borom kër nekk ci kër gi te it bëgg a yem ak soxna si sëy ci biir kër gi loolu mooy créer problème yu baree problème yi am ci biir néegi sëy yu ci baree bari da ngay gis koo xamante ne day doon rakki borom kër nekk ci kër gi gis jeeg bi na muy sëyee wala gis avantage ba jeeg bi am mu bëgg caa teg bëtam bu ko defee souvent dafa mel ne loolu mooy indi problème yi. Baye Sall xam nga lan moo xew ñun mag ñi danoo jàll li tax nu jàll mooy danoo sëy ba aase waaye sa jabar doom day nekk ci kër wala sa jabari rak nekk ci kër
tey jii bu sa jëkk sa rakk deman ca marché ba jënd fa ñaari waal ñëw jox ko seen jabar yow nga gis ci sa bopp ni moom day jabaram rek lay jox justement nag looloo tax may wax waaye moom day jabaram rek lay jox waaye man duma jox sa doom di liggéey bu weer bi deewee ngay jongante ak sa goro lu la sa jëkk lu la seen doom war a jox xam nga loolu soo ko seetee tim nekkul lu normal ndax yow dangaa liggéeyal baayam ba wàcc ba aase toog nekk ci kër gi yow sa doom ju góor la muy am di ko jox jabaram waroo cee teg sa bët sa doom ju góor la muy génn di ànd ak jabaram waroo cee teg sa bët sa doom la muy foo ak jabaram ci biiru néegam waroo cee teg sa bët waaye léegi dama koy gis ci magi léegi yi dama koo gis ci magi léegi yi nga xamante ni daanaka mënuma ko tudde lu dul da ngay jël sa goro di ko fiir ak sa doom te xam nga loolu jaarul dangaa sëy ak baayam ba aase kon loolu war dangaa sëy ak baayam ba aase mu mel ni kenn du jël pépp jël pefet noonu la ko olof yi di waxee kenn du jël pépp jël pefet kon mag mi daal bu fekkente ni war na nam war a mel jéeg bi ci biir kër gi moo ko dul mooy xool aw doxinam topp ca noona maanaam li wolof yi di wax naan gaynde bu doxee waxambaane bu bukki ca doxin wala kon mag mi bu fekkente ne am na comportement bu baax mel na nam war a mel joxe un bon exemple jéeg bii sëy ci biir kër gi sëñ ta mel nen nudul nam war a mel waaye Baye Sall am na lu ma naqari léegi ci jéeg léegi loolu lan la soxna si li ma naqari dama koy wax nag rek benn yoon mu jeex ndaxte jéeg day nekk ci biir kër yeewu suba teel war a tàng ndox yóbbu ci dus ba njàmpewu ba set sangu nag ñaari sangu la moo xam nag ban sangu la cay sangu bu mu ca sangu rek nag baax na tase nag samay ree ñëw bale këram ba mu set fabeere defar waañam ba mu set door a defar ndekkeem taaj waaye tubaarkaal da nga ciy dem kër goo xamante ni yow boo yegg si woon salaamaaleykum bu du la joxee lekk doo lekk. soxna si dogguma la waaye loolu ngay wax rek day na tem maanaam jeeg ni mu war a comporté ci ak cetam ak civilisé am ba nga xamante ne nit ki bu tegee tànkam ci biir kër gi rek dana xam ne carrément fii jeege fi nekk jeget nekku fi loolu it loolu débat bu yaatu loolu luñ mën a wax lu bare la. Baye Sall jeeg ci kër biir këram nekkul benn émission nekkul ñaari émission nekkul ñetti émission ay émission la dañ koy dawal ba jeeg ci biir këram jeex ma indiwaat beneen tem teg ko lan moo tax ma wax la loolu ndax ki nekk ci kër gi te bu gën ne salaamaaleykum buy tàng ndox di ko may day jël pot ndaa ba dem ca robinet ba suy ci tuuti ma daar wala oma daal di raxas ba mu set door a ñëw root may gan gi mu naan kooku silwise wul xam nga jeeg bi silwise nu muy mel ni bii nga mbub lay mel léppam pare tubaarkàlla macha allah jeeg bi silwise dafa mel ni awa mbaay léppam pare ndax bu gan ne salaamaaleykum ñun man sama kër gii ma nekk gan duma fi bett su ma tëddan ba xaajugul sax gan ne salaamaaleykum leer na ma ne sama ñaari jeeg bu ñu xëyee bu ñu jógee di ko fay dana mën a toog tranquille waaye gan gu ne salaamaaleykum xool droite xool gauche ñu jox ko ndox mu ne sax damaa woor wala léegi laa naanan xam nga ni naanul léegi xam nga lan la dafa seexlu pot ban ko joxee ñu yekk ndab war koo ñëw taaj bi ñu koy taaj nàpp jiituwul raxasu ñëwul torsoo ñëwul nga jël bool ni ko déj jël ko du tekke ni ko añal muy la suur na waaw lan Baye Sall laaj ma lan moo tax mu suur nanu tegee ndab la moo tax mu suur nanu tegee ndab la pour mu lekk moo tax mu suur kooko du lekk boobu ñam looloo tax mu suur loolu jéeg ci biir waaye tamit bëgg naa ñu dugg ci benn sujet bu am solo mooy jéeg bi nga xamante ni dafay sëy ci biir kër gi tubaarkàlla macha allah am fi ak njaboot dem ba nga xamante ne njaboot gi màgg na njaboot gu góor gi màgg na njaboot gi jigéen gi màgg na kooku ban comportement la war a am ak borom këram. dama lay wax lii loolu mën naa cee wax juróom-ñaari émission ak bii may wax muy juróom-ñett xam nga xale yi léegi bu nu sëyee ba am koo xamante ni mën naa duy siwo ndox bu seen papa wàccee xam nga wax soo da mbay duyelal sa papa siwo ndox yóbbul ko ci dus bu seen papa sangoo ba pare mu ne Pape Mbaye duyelal sa papa ndox may ko mu naan moom day defe ni yegg na fa mu war a jëm te àgg na gaal moom daal lay jàpp ne àgg na gaal te commencé gul de commencé gul lan moo tax commencé gul dafa defagul dara ba pare defe ni nopp li jot na te nopp li jotagul waaw loolu moo ma naqari damaa bëgg jeeg di def bëreet
duyal jëkkëram ndox. yow daal pour yow philosophie bi nga amee ak gis-gis bi nga amee jeeg du aase. du aase benn yoon jeeg du aase benn yoon lan mooy aase loo jeeg nga dund ba nekk sa biir kër sa goro nekk ci ëtt bi di daw say sët nekk ci ëtt bi di daw sa doom li mu war a man mu man ko di toppatoo sa gorom nga gis ko mu leer la ni yow yaa sa doom ngi toppatoo goroom yow léegi te toog sa sées yor sa kurus di def say salaatu ala nabi rek la war leneen waru la ak sant yàlla rek di sant yàlla te defe naa sant yàlla salaatu ala nabi dara jiitu ko ci. dara sant yàlla salaatu ala nabi dara jiitu ko ci mu mel ni kon yow sa gis-gis mooy jeeg bi daal bu nekkee ci biir këram li fekk mi ngi koy man di jóg di dem moo war a toppatoo borom këram. man de loolu laa xam loolu laa xam loolu laay jëfe loolu laa bëgg képp koo xamante ni yilif naa la te ngay xale ci man nga jëfe lu mel noonu parce que boo ko jëfee doo ko rëccu. boo ko jëfee doo ko rëccu jéeg ci biir këram ak ay dëkkandoom. jéeg ci biir këram ak ay dëkkandoom loolu lu jar a waxtaane la boobu mat na juróom-ñaari émission ak bii mu juróom-ñett xam nga lan la jéeg ci biir këram ak ay dëkkandoom bëgguma jéeg bi tongoo ci mbedd bëgguma jéeg buy bàyyi mbedd ba mu tilim jéeg damaa bëgg bu yeewoo jàpp ci mbeddam koñ ba koñ mu set wicc mu lal basangam wala mu teg ay seesam ay dëkkandoom ku ko ci romb mu nuyu la saafoon teg yow faw ak yow kaf ak yow jàll waaye bëgguma jéeg boo xamante ni ku ko romb mu ne diw de romb na ma waaye du ma nuyoo ak moom du ma tuddanteeg moom. di tongoo tongoo warul jeeg. tongoo warul jeeg xam nga lan moo war jeeg tàlli rek tubarkalla macha allah. doon jéegu puso daal. waaw léegi di ñaw rek. mel ni sama baay faal bi soxna Ami Faye Diop. déggal li loolu xamante ne du tàyyi du sonn du yokkat bés ba nga xamante ne da nga koy xool jàpp ne sax dafa feebar korog lay gën a sawar. Ami Faye dañ koy wooyee Baye Fall waaye sama rakk ju góor ji nga xamante ni tubarkalla macha allah soo leen ma xoolee ci caméra yi ma mel ni ma neex sama rakk ju góor ji ma nekkal moo tax ma mel ni ndax moo ma yor bon condition macha allah tubarkalla namu ma dara waaye dafa tuddee Ami Faye Diop soxna jaara Buso soxna jaara boobu nag jot a weddi ndax bu sa baal da doon liggéey ba li mu am ko waaye Ami Faye day liggéey ba li ñu ko séddee ñu séddee ko kon loolu jot a weddi. mu mel ni turu Baye Fall moom garaat la boo xamante ni képp koo dégg rek xamale kooku jàmbaar la te du njistal. déggal lii Baye Sall. kon soxna Ami Faye Diop kon sëyiwut naka neex ndax wala fi dañuy wax ne sëyee na la neex am la neex loolu amut fenn. Baye Sall kër gi ba kër gi daj maa ngi koy tàmbalee ci sama aawo bi muy soxna Xadi Ñaŋ jéeg bu baax jéeg bu nangoo muñ jéeg bu yaatu jéeg bu yaatale jéeg boo xam ne tubaarkàlla maa Sall li may laaj ci yaatal lépp ngi ci moom ndax kat gis naa ci moom jikko boo xam ne doomam ak doomi moroomam la yemale te itam lépp lu mu yor ci loxoom bu ko nameen jox doomam jox ko doomi moroomam kon jooju jigéen kenn gënu ko may saluer tim soxna Jaara Faal ndax ay nit dañuy bëggante moom moo ma bëggal boppam ndax man xam nga ni man Baye Sall borom personnalité la fooy yu maag benn xale waaye fu ma man ci toog tubaarkàlla macha allah nit ñi dañ ma fay fekk di foo ak man di kaf ak man may nuyoo tim Ami Faye Diop ñaari yoon di nuyu soxna Mbaye lii sama doom la moom it daf maa bëgg ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa xam nga loolu nag dara mënu koo fay di nuyu Fatou Mor Ndiaye sama doom la Fatou Mor ni ma juree xale yi ci biir kër gi noonu laa ko jure ndax papaam ki yore yaayam ak sama rakk ji ñoo bokk benn baay kon bàjjanam laa maa ko jut di nuyu ñëpp nag di siyaare tim waa koñ bi maa ngi leen di siyaare bu baax soxna jaar di ba mi suñu ginnaaw ku baax jigéen ju baax ju mën a muñ ju yaat te yaatal ju dimbali jëkkëram ju bëggu njaboot ju dimbali jëkkëram ju bëggu njaboot kon dañuy ñëw ma laajaat la ne ndax jéeg ci biir këram war naa nay jéeg warta soxor jéeg du siis jéeg du soxor jéeg waaye jéeg jéeg du siis jéeg du soxor Baye Sall géwél yi dañuy taasoo leen ku ko defati na ko dégg ab jéeg du siis jéeg du soxor waaw waaye loolu warul jéeg siis ak soxor warul jéeg xam nga lu war jéeg taali ñareel rek tey liggéey te xam ne lu mu liggéey nag alaakulli da ci jot
loolu moo war jeeg warul siis waay. jéeg warut siis jéeg warut soxor jéeg dafa war a tàlli ñareet mu mel ni jéeg it day wan na baat. Baye Sall yaa ngi door ñu ci émission bi nga mi door a neex nag émission bi ci boppam mi ngi may door a neex lan moo tax émission bi neex ma salaamaaleykum bu sa jëkkër nee benn nga ni fukk ak juróom-ñaar wadd taxaw ne la ca kaw loolu du personnalité bi jeeg xam nga luy personnalité bi jeeg bu sa jëkkër waxee ba yeggal nga ñëw sukk ci kanamam ni ko sang bi de bu dee li ma waxante damaa jum maa ngi jéggalu xam naa ne de boobu baat du toog a déggati ci man waaye baal ma waaye sang bi boole ko ay ree yu neex sang bi bu la bëgguloon baal sax dalay baal ah sang bi bu la bëgguloon baal sax dalay baal lan moo tax sang bi di la baal yar ba nga ko woon ak taalibe gi nga ko woon moo tax sang bi di la baal bu la bëgguloon baal sax dana la baal. bu la bëggutoon baal sax dana la baal mu mel ni jéeg dafa war a yegg te yegg lu jafe la ndax mbokk yi dugub ji nga xamante ne dañ koo jëndee ca marché ba ñëw indi ko def ko ci machine bi war koo bay buñ ko defee ci machine bi dana am pepp yu tuuru pepp yooyu àggut buñ ko jiyee ba mu ñor ba nga xamante ne góob nañ ko suñ ko góobee yóbbu ko fa nga xamante ni mooy ca jaag ba buñ koy jëlit dana am pepp fa ruus pepp yooyu àggut kon àgg jafe na suñ ko bojjee it buñ ko bojjee ba pare def ko ci saako yi dana am pepp yoo xamante ni dana def ca jaag ba tey kon pepp yooyu àggut bu ñëwee ba wol ko dana am sunguf soo xamante ni moom mooy def ca machine ba kon sunguf soo def ca machine ba àggut kon àgg lu jafe la bu ñëwee ba nga xamante ni tey nañ ko bés buñ ko tay dindee ci inde bi teg ko ci leget gi lay def ci inde ba àggut kon àgg lu jafe la bu ñëwee ba def ko ci bool bi ba siim ko ba def ci ñeex mi ba lekk ko ba ka ko lekk ba pare bu galax ndikoo pepp yam mi galax ndiko mu àgg mu yàbbi ko ca suuf pepp yooyu àggut kon àgg lu jafe la te jeeg dafa war a àgg àgg yombul àgg ci jeeg soxna Jaara bu sa rek egg àgg eggul àgg yombul maam Jaara borom Poroxaan rek yegg moo ñëw kër maam Mor Anta Sali fekk fa nawleem maam Anta Njaay mu ñëw xas ni man de li may xas dinaa ko xas ñëpp dégg ko sëñ bu baax bi dégg ko ndax yonent yi de jeex nañu beneen yonent dutu ñëwati waaye giñ ñaan dinaa fi jur loo xamante ne ñëpp daan ko dégg ñëpp daan ko gis kookaa yegg maam Jaara rek a yegg kookaay soxna Jaar bu sa ndey Xaadim yegg kon yegg lu jafe la waaw yegg yombul léegi nag kon suñu gone yi tey jii nga xamante ne mooy génération yi 2000 yi du ma wax sax ci 80 yi muy sori waaye damay wax du ma wax sax ci 80 yi muy sori waaye damay wax génération 2000 yi génération 2000 yi soxna Bintu bu fekkoonte ni da nga leen di jox ay idée pour ñu yegg yan idée lay doon yan idée lay doon loolu lu yomb a déglu lay doon ndax idée yi ma leen di jox mooy am kilifa dégg ndigal luñ la tere nga bàyyi luñ la defloo nga def te gi nga xamante mooy sa borom kër yor la nga bañ koo def mu nawle bañ koo def moroom te itam di déglu ay waxam boo waxee nga dégg su teree nga bàyyi loolu bu ko ci def itam nag xam naa yegg yomb li ma waxal ni maam Jaar rek a yegg waaye bu soobee yàlla da nga jub fa nga jëm waaw di nga jub fa nga jëm waaw mu mel ni kon jeeg ci biir këram moom mooy àddina jeeg ci biir këram moom mooy àllaaxira ndax su ma waxee jeeg ci biir këram mooy àddina mooy képp ku fi jagle képp ku fi am lu baax ku fi dawal oto bu rafet ku fi tabax kër gu rafet dañ naan nday ma ko liggéey yaay nag kon nag jeeg ci biir këram mooy àddina Baye Sall yaay nag dina liggéey ba bëgg a dee te doom du gont waaw kon mu mel ne foofu noonu dogguma la waaye ab sew-sewang fi ndax liggéeyu ndey nit ñi ñu ngi koy xoolee ci objet liggéeyu ndey nit ñi ñu ngi koy xoolee ci objet waaye du objet ndax lu tax laaj ma lu tax ma ne la du objet soxna bi lu tax du objet boo demee bitim réew boo demee France wala nga dem Espagne wala nga dem Italie wala foo mënti dem ci réewu occidentaux yi da nga fekk kuñ takkut ndeyam te boo dee ay milliards moo nu ko ëppale bu dee ay kër moo nu ko ëppale bu dee ay oto moo nu ko ëppale kon laaj ma lan mooy liggéeyu ndey ay objet yooyu ñooñu ay nasaraan lañu bokk noog ñoom waaye bu dee partout dans le monde fii ci Sénégal liggéeyam ndey am na fi solo gisoo fi kenn koo xam ndeyam liggéey na mu tardé xam nga lan la bu ndey liggéeyee doom dafa war a góorgóorlu gont bi mooy dégg ndigalu waajuram bu góor premièrement dégg ndigalu ndeyam premièrement dégg ndigalu sëriñam bu amee sëriñ tey dox nag ci li nga xamante ni ci la war a dox
di dox ci fulla di dox ci fayda am yar am teggin képp koo xam ne gis na ko ku mu xam ku ko féete baay mu def ko baay ku ko féete ndey mu def ko ndey ku féete bàjjen mu def ko bàjjen am respect ci boppam ñu respecté ko. liggéeyu ndey dëgg bu fekkente ne da nga koo bëgg a xam ci liñ ci jàpp ñu leeral ci lu ndaw mooy nit ki du objet du alal du dara ndax ni ma ko waxee da ngay dem fekk tubaab boo xam ne ca occidentaux yi la dëkk takkuñ ndeyam comme ni ma ko waxee te bu dee objet mooy ñooñu ko ëppale kon liggéeyu ndey mooy li nga xamante ni nit ki nit dafay jaar dee wala lu gën a ndaw loolu nit def ko dee nga def ko mucc loolu mooy liggéeyu ndey. liggéeyu ndey mooy ñëpp socc seen i bëñ bëgg laa ree gàcce googa ñuy wax mu jubla te du ak si mukk loolu mooy liggéeyu ndey. kon soxna Bintu Guissé sama technicien bi mi ngi ñuy signalé ne waxtu wi jeex na waaw kon kaddu gu mujj lu mu doon. xanaa may siyaare rek sama ñaari jéeg yi ci kër gi nga xamante ni yàlla dafa dogal ma jóge Ndakaaru sama borom kër ne la ma ñibbi sama kër rakk ju góor ji sama rakk ju góor ji dama koy wax gàcce ngàllaamaa moom ndax nu ma mel rek yàlla ak moom. tey jii buñ ma capp-cappeew rek yàlla ak moom mu yor ma bon condition macha allah tubaarkàlla ba nam ma daray jeeg tubaarkàlla jeeg ñëw fekk si ko ci nag ci def lu baax di wax lu baax di ma toppatoo lu ma leen waxit tase na ak seeni ree tey jii su ma génnan su ma waxee dara ku góor ki danaan dut waxati loolu te man jigéen kese laa kon xam nga ni loolu respect la boo xamante ni mi ngi yëkkatikoo ci ki nga xamante ni ñoo bokk ween ma bokk ak moom kër gi mu yor ma ñaari jabaram yéen nag ñemewul maa def dara loo xamante ne lu may naqari la wala lu may metti ndax heure bu ma ko defee rek def nañ ko seen jëkkër kon moo tax ñu ngi may toppatoo bu baax a baax maa ngi leen sant di leen gërëm di sant waa kër gi nag waa kër gi maa ngi leen di sant di leen gërëm sama ñaari càmmiñ yi maa ngi gërëm Assane Samb di gërëm Ahmad Samb maa ngi leen di gërëm bu baax a baax Dame Diagne sama doom ji jàkkaarloog man maa ngi koy gërëm mbëggeel diggante nit ak nit ci digganteem ak man noonu la mën a yem daam bu yeewoo dina ma nuyu juróomi yoon ci bis journée bi laaj ma ndeeram juróomi yoon daam mën na ma ko nuyu ci journée bi te du doyal te xale rek la mën na su ma rombee ni ma nuyu ma yaay Bintu nuyu ma dem yoonam bu ma rombaatee di jotee ak man dara di nuyu jabaram soxna Daba Seck moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyoot Aji Jaw suñu dëkkandoo bi nga xam dafa jóge Ndakaaru tuxu si fii ci ñun waaye bi mu ñëwee dafa daal di bokk lu ko bokkaloo dafa daal di dugg ci kër yi nuyoo daal di bokk ak ñëpp am relation ak ñëpp am jàmm ak ñëpp tubaarkàlla comme émission bi nag waxtu wi jot na ñoo ngi leen di xaar ba neen dimanche ci waxtu wi soxna Bintu Guissé ak Baye Sall. soxna Bintu Guissé ak Baye Saliou Mbaye kon foofu la ñuy waxee wasalaamaaleykum waaye nag bala ñu tàggatoo bu du tàggatoo ndax daañ fi dellu si incha allah beneen dimanche 22h30 ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maag sama mag ji nga xamante ni mooy soxna Bintu Guissé di borom lambu dis bi di nit ku bëgg boppam te fonk boppam wallahi nit melut ni mu waxee ni mu jëfe la mel te saa su jëfee nga xamante ne nit ku baax la kon di sant bu baax a baax sama mag ji nga xamante ne moom lañ nekk ci ëtt muy Serigne Cheikh Mbaye di nit ku baax nee naa ko maala yi benn nga ci nangu muy maala mag waaye kenn du ko wax ne ko maala ëpp fit maa la ëpp ngor maa la ëpp jom maa la dàq nangoo liggéey kenn du ko wax loolu nit ko am ngor la nit ko am jom la nit ko am fula nit ko am fayda la boo ko séenee muy dem bu laajte ci luy jëmal kanam njabootam dong lay dox kon maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko siyaare di ko wax ne ko wax dëgg yàlla ni ma téyee neex na ma lool bu doon sër bi njàmbaas bi wax njàmbaasun ko te dafa mat sëkk macha allah taxawaay bi rafet na di sant bu baax baax ki nga xamante ni su ma ko tuddee ñëpp xam ne war naa ko mën a sant ndax nag wolof yi dañuy wax ne lëg bu lekkee olom na ko gërëme coy muy sëñ Axma Samb ba mu méttee ñëpp ne du fi moom rek moom waxoon ne ma fi la kon maa ngi koy sant di ko gërëm wallahi lazim li ma ko téyel ci sama xol bi ak yéene ji xam naa fi mu commencé waaye xaw ma fi mu yem kon maa ngi koy sant li ma koy ñaanal dama koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gudd fan gu ànd ak wér nag fétalug ñaari ngémmeñ la di sant bu baax sama xarit bii ma jàkkaarloo muy Serigne Moustapha Diallo moom nu mu mel Serigne Alaaji Baara la bëggul ku dul Alaaji Baara Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadal di sama xarit di sama doomu nday nga xamante ni fu ma nekk rek ma nga fa lu ma nekk ma nga ca di sant bu baax Abo Diop sama xarit moom it yaakaar ku dul Alaaji Baara moom Cheikh Mouhamadou Fadal Séri Maguette Dieng maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal di sant bu baax a baax Galas Mbay sama xarit sama doomu nday borom Amérique borom New York maa ngi koy ziare bu baax di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal di sant bu baax a baax mention spéciale di ko beral ak cant ak ngërëm muy sëñ Mbacke Samb borom Cad borom Jamena
moom it nit ku am ngor la nit ku am dignité la nit ku fonk liggéeyam la nit ku fonk ñaari waajuram la di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér waaye nag sama xaftaan bu janj bii ma sol tey jii du ma jóg te waxuma téere bi ma ko jox muy Serigne Mame Thierno Mbaye borom bari jàmm couture nga xamante ne wax dëgg yàlla bu dee yëre olof bu taaru boo xamante ne boo ko solee rek mu murite faaw nga doxantu ba ca moom mu nekk fii ci Touba ci route Ndindi en face assurance 3 fii ci buntu kër Serigne Cheikh Ndindi moom sëñ Fallou moom it sëñ Cheikh Ndindi di suñu kilifa di suñu xarit di suñu wéeruwaay ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér Mbàkke Balla jërëjëf mbokk internet yi kon ba beneen di waaw Baye Sall foog ma sant nuyoo ak ki ma sañseel tey ji Soda moo ma sañseel madame Diba moo ma sañseel sañsi bi ma sañse tey ji moo ma ko sañseel tubaarkàlla macha allah war naa ko delloo njukkal loolu rek laa doon di ko remercier madame Diba lu mu yàgg nag doyul. jërëjëf kon ba beneen dimanche mbokk internet yi wooy leen di abonné wooy leen di partagé wooy leen di sem ndax abonné beeg partagé beeg sem bi mooy koy gën a yokk ful la jërë ngeen jëf ba beneen dimanche incha allah ci jeeg ak këram jërë ngeen jëf. di wax ci jeeg ci biir këram dafa am lu mu war a nekkee ci biir këram jeeg ci biir këram ak ay dëkkandoom loolu lu jar a waxtaane la. bëgguma jeeg bu tongoo ci mbedd bëgguma jeeg buy bàyyi mbedd ba mu tilim